الحمد لله ذي تيسير يا الله نظم دراري له يا الله يا الله. السلام عليكم. سيرين بي الشيخ الخليفة ak njabot yi top ci sa gannaaw no ngi len di nuyu no ngi len di ziyara no ngi len di ndokel fa tabarakallahu guddigi guddi jambour la maga koko sedde ngir yaakar leram yaakar barkem fa tabarakallahu mu waxoni tamni ku ko ci jappelé le ci yiw yal na ko bok ak yow monu fi dajale ñun ñepp tabarakallah mu melni yeneem mom cheikh alhaj malik yenem bu ko ko yalla baye won ak mom kon duñu tok fi di gam ndax medina la doon dekk waaw ngir yalla ak sop yonent bi ngir yalla ak yaakar leram mu wax ni bu demé da fay faf dekkale ak mom serigne babacar si radiyallahu ta'ala anhu dañu daan wax ni ni sen mam terele won bu ant won yen ñep medina ngeen di juddo ndax yenem waye magako ci jele moko wax ni ko ayul ci ciofel nga dekkale ka nga sop bu fekke meun na nek waye fexe yit bu fa nga joge nga jangal len moy kan ba at mu jot am ñu fi joge diko ziarer ci mo upp njariñ lolo ko wagnii mom mu japp ni mag mi wax ak mom ci rawdu yonent bi du mag ma yonent bi ci bopam la lolu mo waral ñu dik tay fi diko fateliku diko ñaanal di tassu ci barkem te lu yéeme daf ci am ndax cheikh alhaj malik radiyallahu ta'ala anhu doomum bu jigen dafa dem makka pour def faratay ajam faf desfa muy soxna umu khairi yasin jamono yoyu nouvelle gawul ñew ndax telegram rek mo daan am ñu yone telegram wax ni
Sohna Umu Khayri Yasin Desnafa. Moutis lol Seigne Babacar Sy ndax dafa xarito won ak Sohna Umu Khayri Yasin dañu bok ba nopi xarito mu wax ni bi muy taggo di dem buma amone sañ sañu fomal ko dama koy fomal muni way kom borom kërëma ko doon yobbu makka nak moma ëpp priorité ci mom muni motax mënuma ci wax dara muni way def ma wuur ni comme cheikh al hadj malik radiyallahu ta'ala anhu amone yene dekk medina dama doon ragal rek du ñak kumu langa mo ci njabotam ñu xamni signe la waaw ndax bu yonent bi nangul won jafelam du langa mo ci njabotam waye mu nangul koko fa tabarakallah mu melni mom sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ken manuko jox ciirum ba mu jeex mu upp ciir bi ko yalla jox ken manuko tagit tag bu upp bi ko yalla tag wa innaka la'ala khuluqin adhim cela dimension tag yam wa ndax yalla du wax ak kenn ngir jey ko kon bu ko waxe dafa fek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nek di lu mu mérité parce que yalla du jey kenn wa te itam ciir yi mu am yeb moko tuddal bopam hayyul qayyum mom rek ko ma sa wax wa malikus samawati wal ard mom rek ko ma sa wax te bu ci nek lu mu defal bopam la ken jappale wu ko ci wa tabarakallah kon bu sete mbolem ñi mu bind set ni ñu tollu ak yi mu sak am ku mu ca tan wax ni wolu nako ci lepp waaw wa ma atakumur rasul fakhudhu ci la confiance yam waaw parce que xamna ni du def mukk lu wuté ak li nga xamni mom la teural mom borom bi bu ko defé yaakar yoy yépp dajé mag ñi di top leeram ngir yalla tank leen ci tabarakallah yalla dogal ne itam nak ci mbaxam ak katanam ak man manam mag ñi nu yalla sédé fanu ci ag ci dégg ko dégg mom yalla ak dégg yonent bi bari wul mag ñu fa ag waaw ndaxit la serigne munirou sar yalla yalla yok leeru bamelam dan wax ni nari yi ñoonu gën ay mami demb way ñoo leen gën ay mami tay mom la dan wax toujours jamono bu nek serigne babacar sy bo ñewé ci kanamam diko taggu ko dama fasiyene dem makka mune demal te bu fa roy dara ni nga yobbo sa diine bi nga jele fi delo se ko non wa mune ndax suñu mag ñi fi lu nu gëna naw ci diine wa ba taxna
فتبارك الله تبارك الله فينا بروم كير جي مو نييو واكر الشيخ الحاج عمر يا كويمي وون لا موم يالا دوغال ñom mag ñi wolu nañu seen liggéey ba leenu jangale fi ci diiné amul fenn foy dem ku jangale ci diiné lu toll non yalla leen ko defal bu ko defé bu ñu nek gam xel yépp ñew fi ndax la ci cheikh al hajj malik liggéey تبارك الله سق كوك مبوكم يو باخ يموكو بوكال تا ني بوكو يوننت بي مو تاخون رك ماني ني نيو سيرين بابكر مي توك présider ko présider ko tourandom fi ci hadara tourandom na ndax ci ngone bi réception bi jeex bi nuy genn dama wax serigne mbay si mansour maniko ma ngi daw tej pour récupérer maneko ba banuy dem jumaaje muni ma ndax doma yobale parce que momi ndeke sonna la waye amul yiw boy wut te do ci yek chono wa bu fekke yiw rek la wa fok nga yek ci chono akoy faral di wax ñi dem mak di ñew di xul chono mani parce que pèlerinage le tuddu bu xasse ba tuddu pèlerinage nak te nga sédé ko borom bi yiw def ci dugg te comme yalla yiw mayew ko daf koy wéccé fokk am lo ci yeb waaw ndax seigne cheikh tidiane si dama dem umra ñew man umra la dem demuma aju farat Seigne Cheikh ñu tek ci ay at mu dem umra jaaré Abidjan dem defi umra bi mu ñëwé man ko ndax di nga aju farat mu ni mu mukk mu ni ma xam nga goor gu dëkk ci woddu lu ko gëna sof amul mu ni ma tabarakallah munima yalla mbaxam epp na lolou munima yalla di nga nafile ñaari raka mu may la ci yolu ku aji mak parce que mo tollu non ci ponk yi la bok nak bu mene nek mais bu yalla waxon ni force la pour ngeen def ko nu muy mel te waye bo mene nga def bo menul nga bayyi bo meunul wa way bo mene nak defal yoyu yu nuy bayyi xel la ma wax seigne babakar mi mané ko goudé gi ya ko mom wa ak lol la yalla dogal dañu koy woyé ndjol fouta
waye cheikh alhaj malik degg nako degg na ndjol foute ci ndar bo mu fay dora dem taxamunuko ñaari tour lañ ko daan woyé buñu waxul ndjol foute dañuy wax serigne tukulor bi ci alquran ju neex ci mu wax ni buñu téwlu won duñu xam sama neexayu bat maana alquran bi lañuy deg wa mu ne way téwlu wuñu motax ñuy daanu rek buy tari alquran ñuy daan motaxun fi ci tiwawon mu xey suba bayyi jité parce que di mënul jité nit ñi am ñuy daanu ci gannaaw parce que deggunu alquran bat bi lañu deg mais tewlu wuñu maana alquran wa xey suba bayyi jité lolu mi non lañ ko ci mom ma wax ko legui bi nuy genn maniko gamu gango ci sa loxo munima gamu gango ci sa loxo yow tam waye rek ben waxtu buñ ko fi amone te yalla nangul nuko day nañu lolou la yalla dogal fa tabarakallahu ñu len di sant yeen ñepp nak wax deug yalla kenn ku nek ci yeen def na ba def lu mu meunul ngir yalla ak yene tabarakallahu jabot ci kenn ku ne da ngay xamne lamu la yene bu ko yalla nangu won ya nga ci ko waye yalla kenn du xeb loy def ci mom waaw lo ci def rek mom na mu tollu non la lay assister ba tax na ñu sant len ah ñaanal len yalla waye tam ñu wax len ni du ngeen surga ay naw le ngeen ja jappi wuñu len surga nawle lañu len jappé njabotu jambur ngeen jappé wuñu len suñuy talibé bop dañu bokku yaakar bokku kilifa bokku sëriñ loolu la yalla dogal ci suñu digënté ak yeen waaw da wax na ni bokku na ci liñu sëñ Babacar Sidane téré daf daan wax ni bu len tekkou ben talib parce que xamu len lu yalla dogal ci seen digënté ak mom waaw xamni ma ngi koy wax suñu mbokki Touba yi ñewoon barki demb set sima tabarakallah delegation bu am solo waaw dignitaire yépp ñu yebal leen ñi ñew may waxtaan ak ñoom nak mané leen mësunu leen jappé mësunu jappé njabot yi surga waaw ma ngi koy wax ci bëcëk mané Seigne Cheikh Tidiane Sy mësul nangu ñu ni ko diw sa bëkk nekk waaw parce que bo tuddé bëkk nekk rek turu domestique ñëw waaw dafa am benn mbokk buy ñëw kër ga leg leg di ma sersi mu ni ma ñaar daal fi rek la ko mëss dégg ci sa kër ñu wax ko mu ni ma bu njëkk bi mooy dama dégg bés sa soxna wax ni nañu woo électricien bi pour mu répar leen domestique yi sen téléviseur ak sen climatiseur munima lolou bari wul keur go koy deg mané ko parce que dañu appliquer wul li yonent bi santane xam nga koy jël
mu nek ci ses services di la jappelé am lo sekk ak mom diko ko jox ah bu mu tax nga defé né ya tax yalla bindu ko wa dafa am lu ko fo indi lako fo indi mom lañ la wax ni respecté ko ce digenté ak mom yont bi wax ni ñu ko dañ ko laaj ki nga embauché sekk ak mom salaire kañ nga ko wara fay mata yujarul amil muni qabla an yajifa arqul jabin wa sama bon bima bind kañ la koy fay mune fay len ko avant que ne sèche les gouttelettes de sueur qui perlent sur son front fay len ko akam mu dem mani gis nga bu fekke ki lay liggeyel da nga d'accord ak ci mom bis bu ne beccëk ba bu jexé nga fay ko lamu fa am boko def fay bu ci 15 mank bu fekke da ngeen d'accord ci fukki fan nga diko ko gennel wala ngeen d'accord ci wer nga diko ko gennel boko ko de jox bul ko neppandil ci li dafa am ñuko meun waaw jappandil ci li keur gi ñoko bok dana bax man kañ lay bax motax bari na société yu jog jeki jeki xalagu ta akka ko dana wa yoyent bi fofu def ci catégorie mata yu jarul amil muni qabla an yajifa arqul jabin avant que ne sèche les gouttelettes de sueur qui perle sur son front wa lolu daw ak ci la yem wa sen cheikh tidiane si dama ko laaj mané ko ndax amna lo ragal muni ma amna ñaar dal ragal na len bu ñeek bi moy togn muni ma biko ñaarel moy ak ñaar yi musuma len ñeme ba may cheikh ba leg pour won la ni yalla dafa am nuñ koy wuté parce que may wax ni lele nga nek ci lo xamni da ngay defé ni rek mom mu nga ci ay awra dam ak yoyu xeyna xelam agul ci man la contrôler ilal lay yalla ilal lay sur toute la création parce que lolo tax mu nek yalla ba taxna bone dama jog pour wut yiw fexel ba yeey dak yiw nga tek len ci souf wa boko deful do am yiw bi ci dess modi ak ci suñu digënté xam nga yalla wax na ni mënul balé akku jambour borom rek ko mëna balé balma nga ni bal na la mu tej buntu bi mu jeex borom ko mom mo la ko mëna bal yiw ken du ko wut am ko feek ngay yek safan bo yene jamu yalla ni yow sa digante ak mom do ko am baba aduna tuk parce que yalla epp na lolou bu ko defé li nu mag ñe nampal yarnu ci jangal nuko ñu fexé ba dundu ko
te dund ko war na no yomb xitam ken soppi wu ci wa bañu dalé jangale ba légui soppi wuñu amna be seigne babakar si xaw ci sowo ak cheikh alhaj malik ndax yeureum ko parce que modo limu daj ci jubal njabot dafa mujj seigne babakar niko gor gi bayiko muniko parce que sonu nga te ngeerangi ken munu ci dekk cheikh alhaj malik niko si way bu taxé bu féké moy tax ñu xamé ngeer ñu jaamu ci suñu borom pour njabot ci xamé wa lune daj nako ci njabot way lamu jitalon nak ci wut borom mom muñ mo ci ëpp solo alaji amad buye geey dafa soppone cheikh alhaj malik cheikh alhaj malik xam ko ci mom cheikh alhaj malik ku meunon dund modeste la bu ma san ñew ci jakka ji lele ñu jox ku mbuus bu dara nek waye du nangu ñu jëlal ko ko daf koy teyel bopam ba ak si ci keur gi sahibu shay aw la bi shay lolou moy li am kenn ku ne la nga mom lañ la wax ne taxawel ko sa bop lu ci sik do sik ken mais li gënon yéme moy dafa xamone alaji amad buye mu nek ndaw waye am ciofel ci mom ba luñ ko jox ci jakka ji bu ko alaji amad buye talale loxom pour teyel ko ko mu jox ko ko waye mu am bes mu ñew ci kër gi joge ci jakka ji mom mawdo bi mu ñewé matlam bu tapndar bobu mu dan sono waaw parce que ko lalam ay téré ma ca nekkon matla bu tapndar ci la dan sono amé kurusa ala jamut bu ye di ko beusel tankam te musul dangu ko beusel waye mu bayiko muy beus tanke ba mu yag muniko papa ala jamut bu ye wax ko niko papa dal dafa am kuma wax luma naqari ci keur gi cheikh alhaj malik jog tok frankulay ni ko ndax da ngeen bëgg tass sama yaakar mu ne ko mën nga ànd ak nit wax ni li ko tax a jóg moo la tax a jóg la mu bëgg moom nga bëgg la muy wuti moom ngay wuti fa mu teg tànkam fa ngay teg sa tànk te ni déggi ko jam du la jam mu ne ko nu muy nekke mu ne ko ñi la wax lu la metti danaa jóge ci jakka ji ñëw di àggale samay awraat wéeru ci sàkket bi dégg ñuy teg ci sama der lu mel ni xeme mu ne ko ndax mës nga ko xam ci man mu ne keroogu rus naa lool ndax xawma woon ni góor gi dana dund lu mel noonu mani ko kilifa ma ko njëkk dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ko daan jëw ci xol di ko jëw ci xel ñëpp yàlla leen dénoncel boppam waaw ni ko diw naa feq la diw naa feq la diw naa feq la diw naa feq la mu lim leen ba ñu sotti mu ne leen génn leen sama jàkk parce que yàlla wax na ma ni naa feq ngeen parce que dañ ko daan jëw waaw daan nañu jógee
xaré lañuy nangu ci yéfer yi parce que yéfer yi ñëk nangu sen alal ci xar waye buñu fa amé dara dañ koy séddo butin bañ fay jëlé dañ koy séddo mais buñ koy séddo dafa am ñuy wax ni yenen tibbi ni muy séddalé jubul diko wax ci sen xel douté ci honnêteté yalla di len dénoncer bop pour won la né amna ño xamné c'est des monstres à visage humain waaw da fay am rap pire lañ parce que amna jiko bo xamné ku mu nek ciew rap nga waaw ba taxna buñu ko mëné dañuy bayyi xel li mag ñi jangalé parce que am jot taxul won ñuy jangalé bëgg nit ñi xam fu ñuy tek seen tank mo leen taxoon di jàngale daara yi ci àdduna bi yépp waaw Cheikh El Hadj Malick moo dem ba gis ni gisatul ku ko jàngal yooyu ñu di ci bàyyi xel te itam yaakaar yiiw comme yiiw yalla du ko jeexle fek muy gis ku ko wut mu jox ko lanu ci yonent bi jangal nak ken jangalo nuko ah ci yaakar fa lay jaar ba yiw wañu am ko tabarakallah ya lu ne daj nako ngir bëgg ñu nek nit bañ di noy rek nonu dem parce que li yalla wax itam ni ce temps fang koy sank ci loko sank intéressé nako wa bu teggul ci yon rek mu xare ak yow mom yalla parce que le temps est sacré lolou moy li am bu ko defé tabarakallah goudi yiw la goudi gunu yaakar barke la goudi gunu yaakar leer la mag mi ñu ko sarax di cheikh el hadj malick teunk ci sunu lepp diko dundal tabarakallah fi ci tiwawon ñi mu am ñepp ñoo diko bokk mom ko defé ñu sant len ñaan yalla lu ci yiw yalla nañ ko bokk ak yeen ci biir ak ci biti lu ci leer yalla nañ ko bokk ak yeen ah tabarakallah bég nañu yalla na yalla bég ci yeen ki nañ dafa de sama wayjur ndax serigne babacar si miñ ko tuddé waaw fi ci hadaram bi ñu ñëw fi mu nekk moom serigne babacar mu nekk à deux pas ferankulay jàkkaarloog ñun di màggal guddi gi ni ñun moog ñun ba fajar tabarakallah dal na xel waaw dal na xel ci biir dal na xel ci biti ndax jafe wu ko waaw góor gi Babacar Diop Ndiakhère fii la toog di jàng waqafam sëñ Babacar génn ci rawdu bi laxasu ko ci ndigg mu ni bërët di ko alawtiku sëñ Babacar ni mes fii yor
mu yanu jukki alquranam ba di joy joy yu metti fekk ñom soxno mu ci ëtte bi wa mu ngay joy rek ak jikki ba wante dama doon jang jikki sen bay jekki jekki genn ci rawdu bi rek la xassuma ma gestu pour japp ko mu ni mes yomb nako yi len yalla sagale ken xamul nu mu toll wa taxna tabarakallah ah dañuy yaakar sen leer fu ñu tollu ci bi rek ci biti waaw sante ñepp nak waye nak ma sante son wa keer yi le waaw ñi xamni ñom dal dafa am lu ñuy bañ mu dal ma ah ñom ñi gis nga kurus gi ma def ci son baat Babacar mi papay momako jox munima dafa and ak sa tenue bi nga sol dañuy bañ ma maget wa dañu koy bay buñu tukke collection lañ may defal ci ay écharpe ak ay mouchoir pa Babacar Cissé mi mom la mo mujjé indel bi mu tukke luñu gis mu rafet rek ñu jënd ko indel ba wa tabarakallah amna kumay laaj sank biñu joggé ci réception bi munima mbaxana mi ngay sol fokoy jëndé mané ko sam ben xaritu baye fall moma koy rabal waaw dama bari xaritu baye fall lol amna kuma ci tuddé dom sax ku nek pikine wallahi waaw mané ko lu ngeen ko woyé muné pap ci baye fall mané batay comme sama tour ngeen ko déclarer rek ba baxna ci beaucoup d'amis baye fall lolou la yalla dogal ndaysan lélé buma len gissé dama len di togn di len wax ndax man ngeen fecc peccu baye fall yu ñëk yi bi nuy wax tiaj lélé nga gis ko ko man waye mag ñi ñoko mënon tiaj ak lag seen ñaaru fecc la man len ku nek fi ci avenue feder ba moma koy rabal waaw daf dan def nang bu ñeuk buma commandé ci mom daf koy tardel bu ko tardelé damay ñew ci mom maniko bu boba sunu bay bu tedd bi mo fi nek seigne Saliou Mbake buma ñew maniko bu may dem di wo seigne Moustapha Saliou niko nama waxal son bay bu tedd bi ni yaangi tardel lima lay liggeeylo mu ne señ bi yow sam rab mbaxana rek dem Touba jaruko mu nu way ñaari baat yo wax ni ma wo son bay bu tedd bi señ Saliou Mbake xam nga ni ñuy def mani waaw mu ne ma jaar fi ëlëk bi nga fekk yëpp pare wa tabarakallah mu ne bay fall bu baax waaw dañuy waxtaan rek waxtaan way ñoom bëggunu ma magal lu ne dañuy jënd mont dañuy jënd dal dañuy jënd chaussette dañuy lélé ma sol luñ ma jëndal bo ma séné do ma xamé mukk yalla xam nako wa il faut ça on a que peu de vie il faut la vivre aisément wa il faut l'organiser parce que mom aduna fek yalla wowo la yang fi dundu wa yang fi dundu bu mu tax rek nak nga koy sentu fu ne ni doto fi nek ne dundal ba ba yalla di ñew wa koku non rek la toll gis na ku ñame won jënd yere ba tay te melul ni seigne Babacar seigne Abdul Aziz Al Amin mu ngeen ko ko lajoon mu sédé ko parce que yere seigne Babacar yeb moko dan géré waaw moy feug jalla bi mantoy bu goor gi waré genn mom seigne Abdou moy tap médaille yeb ci deunam wa mo nekkon chef protocole mom la ko dan togné toujours ndax tabarakallah confiance bi seigne Babacar ci amone ci mom waaw yalla ngi dogal lu yéwé xam nga seigne Babacar limu gënon bëgg moy keur gu nuy jaay mom dal fokk mu yonni serigne abdou niko demal lajal ma borom
bu borom ne jaayul nak mu bay mais fi ñu ko denc yonne na serigne abdou ci borom terrain bi lu upp juromi yoon te musu ko def serigne abdou ñewé rek ni ko nar bi day neena jaayul kër gi mu ne akon ñu bay bu toge touti wo wat serigne abdou mu ñew ni ko tenga dem setal ma hashim zeidan hashim zeidan mon terrain bi nekkon ben espèce naru jif bo xamni ñun xalé tiawul yépp mo lu jangal saga ndax yiwudi ak meuna saga seigne babakar ni seigne abdou kay dem setal li wat seigne abdou ñoo wax ñoo ni ko mom neena jaayu ko de juromi yoon ben bi seigne babakar si julli timis ba nopi dox ak tankam wuti keur haju wallahi ñew rek ci buntu bi feug mi ngi amone ben soxna su ñuul mom nar la won mais soxnam fi le dekon tante anta ñang mo do non soxnam seigne babakar feug soxnam bobu yeur ci buntu bi niko hashim muniko muniko seigne babakar taxaw ci buntu bi muniko ubil ko ubil ko seigne bi aksil muni a jox ma chaise rek ma tok ñu gennel ko chaise mu tok hashim niko ba jam la muniko mbiru terrain bi ma don wax rek de moma taxay jog muniko budon jama ye tay ma gedd ko waaw niko yonel abdou mu ñew bu ñewé rek loma jox bax na seigne babakar niko nak bëgge wu mako nonu wutal ko pri waaw fi lañu ko denc waaw fi ñu ko denc wallahi amna bes mu jappante ci ak soxna si parce que dafa sepp gis ñu wër fi pot mom seigne babakar mun sonne ci couvert pot ci sama terrain fekk dafa am ñu soxla won fu ñu dekk ñu jox len ko waaw seigne babakar kër yi mu am yépp ku soxla dekk way mu jox la ko waaw kërëm yépp nak ñene nañu ñongal dal bu fa kenn defati dara waaw fi motax ñu denc ko fi waaw pour won la ñom sen dundu yépp tan la wa tan tabarakallah yalla yalla tass ni ci sen barke wa yalla yalla tass ni ci sen barke fi dal mom ku wax ak mom mu dégg la wa loolu la yalla def ci mom ku wax ak mom mu dégg la wa barakallah eh damay xol ñi doon rang pour ziyara rawdu yi mané buma bañul won ñu xamé ma ma dugg ci rang ndax ouverture bi leen ñi teud ci souf di defal wa yalla leen ko sédde tax na yalla yalla tass ni seen barké yalla may nu wër wa may nu wër parce que wér dafa xawa jafé légui té melni nit ñé ko sakkotu wa wér dafa am nuñ koy wuté boko ko wuté am ko boko ko wuté wul do ko am barakallahu yalla nuko yalla défar sant ñepp way itam ñu sant suñu mbokké cameraman yi wa barakallahu ñi ngi jappale ci bir di nu jappale ci bit way duñ len di tuddu lu bari wa ta tabarakallah ñaar fu liggey bi ag na ci nit ñi man ko gis ci ñom la jaar kon yalna yalla wëral sen loxo yalna yalla wëral sen beut yalna yalla taxawulen ci bir
taxawulen ci biti fa tabarakallahu ah dañu doon ubil serigne babakar gannaaw buñu ko ziyara ci guddigi ndokel ko ci guddigi ziyara len ci guddigi ndokel len ci guddigi lu ni ci mos ci waxtan rek baxna parce que yiw wi duguna ba nopi wa lolou la yalla dogal lu ni ci mos ci waxtan baxna man gamu dama koy tass 4h du matin wa dama koy da duma tey nit ñi fi seigne cheikh tidiane si yabal na ma dina dem ci gamu cour suba 4h du matin ma tass ko ñep contane wa parce que dañuy dem nopfelu kay ñep contane nak di wax atay de mom nang atay mom tabarakallah man ngeen dem noppalu ji lo xamni ba nga féré ba légui yaangi ci hein ma nga féré ba légui yaangi ci way rek nonu continue lolu itam kam xamul lu mu doon gamu lu tuddi budé 1h de temps baxna budé 2h de temps baxna yiw rek nga ci yiwut tabarakallah te toga yi souf dafa metti man de ci fin yi bourdou bek debi bourdou la ko xam man dal munuma ca dara yalla xam nako ay tok nonu rek tok han kenn rek ku mënon nak wa toga yusuf seigne babakar néna buma julé gé ba tok téyé sama krous ba ba fajar di jot duma changer position parce que da fay nek ñak tégen ci kanamu borom bi julli gé ba fajar motax ñom do xam yeen xéti nit lañu wa julli gé tok téyé sa krous do changer position ba fajar parce que néna da fay ragal mu nek ñak teggin ci kanamu borom setal lolu seigne cheikh tidiane si dan ma wax ni ma mom li mu gëna teulé moy mënul tok talal tank mu jublu penku muni ma haramul muni mu way man kom dama japp ni penku bi fa la jam yi dak sen borom talal sa tank mu jublu fa dal jadoul kuko meuna éviter mune motax mom mu koy éviter yombul yoy yep ci sen jangale mystique la delu waxna ma itam mom sen cheikh nima serigne aliou ngey moko wax niko sama njappu fajar julli na ci geba tay wa japp ci fajar teye njappu ma ba banuy julli ge muniko li tax mako dan def moy dama dan bagn sa mam woma ta fek aw ma njapp te comme daf ma dan soxla toute la journée fu me ne aller rek ma daw suko ci kanamam ne bala may yeesal njappu mu woor ma ni fatuna ma doore yeesal ca gannaaw ge mu ni nag gannaaw gi bi ma déggee moom Maodo mu wax yool bi nekk ci yeesal njab nee na nag ca laa ne ah kon nag naa wut yool ba parce que yeesal njab yool bi ci nekk kenn xamul nu mu toll waaw kenn xamul nu mu toll xam naa ba amoon sa benn mbokk daara séréer ma gis bu ñu masaan xëy ma gis mu julli ma ni ko xanaa da nga am bori julli yooy fay mu ne ah déedéet waaye xam nga xëy julli juróom waxte yi moo gën noppale ma ne ko waaye du noonu mu ne ha ma ne ko ah déedéet du noonu moom daal bu xëyee
dana julli juromi waxtu yeb jaxan japp njamburo wa maniko bu don lolu mu yombu maniko way rek dafa am luñ koy defé wallahi ay tabarakallah xamé lu am solo la yalla yalla doli jam yalla doli wer yalla doli sutura e ci ngon nak biñuy waxtan nak reception ci reception bi Seigne Bay Si Mansour al Khalifa waxna lu am solo ci walu jam ndaxit dina faral di togn les politiciens lu tax ma len di togn modi li nu jende yalla xam nga yalla loko jende mu jamu lola lola jot mom doto ko am ci sa dund mais ci leneen nga koy def dafa toko ci côté ba mu wax ni ëcc ay waaw le muy juri ëlëk xamoko al harb awwal ma al harb boko de tambali xam nga nu muy mel ay boko de tambali nu muy mel way kat ba dafa wax ni daf lay jox kanamu une demoiselle bien maquillée avec toute sa beauté te fek du une demoiselle dafa don ku maquillé wu mais jigen ju am 90 ans la ay boko songé nak lay sanni perruque ba selam kanam gi nga doora gis ni magat la won namu nexé won bu ngi cey dugg continue wul di nexé non donc lo meun ci éviter ko boyo bo nga def ko yonent bi beug ay taxul mu xare mais défendre bopam mo tax te défendre bopam bi sax bu mené muñ mom la ko yalla wax wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi wa la in sabartum yalla tan bu ngeen ma mené ab jikko yalla boko abé jikko rek yiw boko mené motax mu wax ni mom serigne babacar si mansour wax ni dal lu jara baye xel la pour baña baña ëcc ay wa yalla nu ci yalla dembele ci ni mu ko bëgge tabarakallah ñu santi ñep baye Serigne Babacar Sy ci juma turandom moko mom ci rawdu turandom moko mom tabarakallah waxtan ak ñun tegat nu ci yoon assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله والحمد لله وصل اللهم وسلم وبارك على المبعوث رحمة وهداية وسلما وسلاما ونجاة للعالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى واهتدى بهديه إلى يوم الدين شيخي وجدي ووالدي وكبيري السيد حاج مالك سي إخواني في الله لله وإلى الله نيابة عنه أقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته
bokki muñu muslo ci bakkan ak shaytané ubbe wax ji ci turu borom bu tedd bi subhanahu wa ta'ala sant ko bu baax baax julli ci sayyidina muhammad ak sahaba yek njabotam gep ñu ngi yëkëti kaddu nuyo diko jëme ci sama mam sama baye sama mak sama serigne mi pap malik si di yëkëti nuyo bi itam diko tek ci loxol ñi fi tok ñep yëkëti kaddu ci ginnaw waxam da fay dis ci ñun lool ñu diko def rek ci ndigal ndax la tarfa'u aswatakum fawqa sawti annabi wa al-ulama warathat anbiya motax cir bobu la am ci walu turando mamam waye ci côté bobu la nekké sama baye ci côté bobu it la nekké sama mak ñu koy nuyu bu baax diko ziyara du teggi ñuy yëkëti wat kaddu ci ginnaw waxam lu yagg waye ci ndigal rek ñu def imtisal jaarat tout rek ci judd sayyidina muhammad ak li nga xamni jaarat na ci yépp ci walu jamm ndax ku amul jamm dotal dara ku amul jamm dotal jamu dotal lek dotal nan motax jamm rek udkhulu ya ayyuhallazina amanu udkhulu fi silmi kaffa wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin yarantu bi sallallahu alayhi wa sallam da fay wax ni la tubinu la tadkhulul jannata hatta tu'minu wa lan tubinu hatta tahabu ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum moy ufsu salama bainakum kon ñu sant yalla bu baax ci ndigalam di julli ci sayyidina muhammad nga xamni kep ku ma sa sujjot te yalla do nga tax yonenti be la gën ci li feñ ak ci li neub yep nak yonenti bi la yalla yonni mu nek rasulus salami ndawal jam lu jëm ci ay doomu adama ngir ñu mëna mucc mu defal ñu it yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam muy royu way bo xamni bi bu takko ak nit la ndax nit ki meuna sowe ci guddi gu tedd gile nga xamni warna bepp julit buy tudde sa bop julit te mu nek deug ci yow waxu ñu julit buy tudde bopam julit te du julit ndax laysal imanu bi tamanni wala bi tahalli ولكن ما وقر في القلب وصدقه العمل وان قوما غرتهم الاماني حتى قالوا انهم يحسنون ظن بالله كذبوا لو احسنوا ظن بالله لاحسنوا العمل گم يالا گو يم سي واخ رك دمول فن گم يالا داي اندك واخ اك جف جف جو سل موتاخ سيدنا محمد lolu la ko yalla yoni pour mu ñew wax ñu lan moy gëm yalla mu jitu ca jaar ak ñun fi nga xamni fi la ku gëm yalla di jaar taxna kon ñu jaar ci tuuti rek waxit waxna ko ba paré waye waxit li tax ñuy gam waxna jaar jaaru mag ñi ak li ni mag ñi daan dundé junjuna lepp junjuna ko mom pap malik tabarakallah adamahu allah wa zada fi umrihi bi mahdi fadlihi wa judihi ñu fatlikou touti rek ni gamu juddu taxul ñu diko def li tax ñuy gamu moy risala bi nga xamni moy yëkëti sayyidina muhammad nga xamni ñun ñepp dañ koy fatelenté ci sunu bop yarit bi ñew nak ñu laaj sayyidatuna khadija wala sayyidatuna aisha lan moy jikoy sayyidina muhammad mu ne kana khuluquhu
القرآن أو كان قرآن يمشي بين الناس القرآن جدًا دخل فمو يكتئ تانك فمو تلوغ خمني يرن تبي مغيتي آية تل نونو لا دفعون بين بس بابام عبدو دفما يوني من يوفقكو muni ma kokkan la maniko man serigne babakar muni ma dede serigne babakar kagn lako yalla santon ci la nek ba bu mi wuyji boromam neema serigne mbey ma ñew muni ma andi kayit ak bik ma andi kayit ak bik muni ma bindal la na'rifu daqa maniko papa mokal nako muni ma det lu mok ci cieur lay feñ neema yanugo ko fa dem wax ko to do ko jife kon jikoy sayyidina muhammad mom lañu mak ni jangal ci jëf lañu waxone sen mam cheikh alhaj malik niko awatta fi nafsi adatun urifta biha sidqun wa zuhdun wa insafun wa tajwid edik yar boko de def jarul ngay wut yar doxal ko yow ci sa jëmmi bop boko defé ki nga andal yar sayyidina muhammad nak nekkon alquran ci kaw suuf jo xamni ji yalla moko def muy bashiran wa nadhiran di begle waye di xuppé ci ki nga xamni dafa téggi yoon mission bobu yonenti bi joggé won nak diko dox ba mu soso ba fi mu tollu mu ngi dem waye ndax ñun ñu ngi dem and ak mom wala risala bi rek kay dem am mbokk yi ñu ngi and ak mission bi di dox wala mission bi rek kay dem wanna sama serigne ginaaw yeen la janol ah ñu gi and ak mom di dem wala mission bi rek kay dem ah ñu gi and ak mom lan moy firnde ji ñu gi and ak mom ha tok taxuko wona jog xey rek tok ñu ngi tok fan yalla ñu yalla boole jappale ci barke sayyidina muhammad yonenti bi nekkon royu way bo xamni ben rek la laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara allaha kaseera ولما راى المؤمنون الاحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله تما زادهم الا ايمانا وتسليما سيونت بي صلى الله عليه وسلم مكني جابون تي موم روي تي موم دنجكو گن دي گم گن دي كو توب موي گن دي يوك تا واني وول تي نيوم دارا سوبيكو وني سوبيوني ما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ñi deug won te top sayyidina muhammad ci jikko top ko ci jëf ñooñu ba tay soppé ko wuñu ba nañu génné aduna waye légui royu suñu roy waye dafa bari dem na ba xawa tollok seen waye ndax ñom ñepp ak sayyidina muhammad ben lañu wala deet loolu lañuy sét ndax yeen da nga ñun dañ daan wax ni sénégal dekk teranga la mom lañ ko xamé won waye légui dekk lan la han te mo taxuñu wona jog vianas taxul won yalla binduñu li mu mujjé wax ta modi jamm man sëriñ bi damay wax ni toujours buñu démé ba tok ci jataayu selmal dañ ñaan assalamu alayka ayyuha an-nabiyyu wa rahmatullahi wa assalamu assalamu maylan jam alayna han yalna nek ci ñun est ce ñun sekk nañ ko ñu ngi ñaan jam yalla nañ ko yalla boole defal yalla nek ci ñun waye ndax ñun ñu ngi koy pratiquer ba mu feej serigne mbay bi ngeen koy seen da ngeen ni serigne mbay ngi ni top ci ginaawam magam serigne mbay top ci ginaawam magam waxtaan ba pare ni ko am waxal serigne mbay wax ak yeen digge bu toy xep dem def ko budé dikati kuy ñew
wala degulen wax bi serigne baye ngi do top ci ginaaw magam pap malik pap malik waxtan ba pare jox serigne baye kaddu serigne baye wax ba wax ji neex mu digge digge bu toy xep dem defuko bu de ñewati ki ñew kana ah serigne baye ka ñewul lima taquluna kabura maqtan 'indallahi mala kon nañu gor gorlu mbokk yi yalla ñu yalla boole jappale yalla ñu yalla boole jappale ci biir ak ci biti ki ñu roy deug deug ci ndigalal borom bi subhanahu moy sayyiduna muhammad te yarante bi yalla ko samal bopam ba mu nek ku ñong te du moy motax yalla niko wallahu ya'simuka minan nasi muccu gumu muccion motax lolu am yalla ni kep ku mako royal mom sayyiduna muhammad tegu ci yon nangu deug te yarante bi du sank ken du toroxal ken bu ko defé nak top yarante bi moy top borom bi subhanahu wa ta'ala man yuti'ir rasula faqad ata'a allah kep ku top yarante bi top nga borom bi subhanahu wa ta'ala motax wa in tuti'uhu tahtadu ku jaar ci tanki rasulillah baña gessu di nga ag fi nga jëm 100% mais bo bare la gessu nak ko wasati bari yo xoy bari do ag fi nga jëm mukk motax gor da fay fiir ci la ko taxa jog motax sayyidina muhammad mi man ata'ani faqad ata'a allah kep kuma top rek top nga yalla waye kuma moyit moy nga yalla yaronte bi neena kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba sama xet yeb danañu tan tabbi aljanna ludul ku bañ ñu laaj ko ki bañ kana ki nangu kana mu ne ki ma top ki bañ moy ki ma top kon ñun ñep ñu andat rek yeesala tanku mak ñu bax ñi deg ngeen lim wax ni mu yaro won ci digeunte mak borom jotaay bu mu tok du geesu du wëlbeutiku du sensé position beubeur set kon ku joxul yalla teggin mëno ko jox sa bop te ku ko joxul sa bop do ko jox nit tegginu serigne babakar ci tok fer du ferankulay day tok position bo xamni ben rek la dotul wëlbeutiku dotul gis kenn mune ge ba fajar du jog ki sedina boromam cieur bu reuy reuy ci ay tegg bu joxe boromam ci tegg ba pare nak respecté wat bopam jox bopam tegg bu pare kum ko jox mu bax waye tok leg leg nga ni amama rabbik ta la tarfa ya ayuha alladhina amanu taqullaha inna allaha samiun alim kon nit day yar bopam avant ñukoy yar yalla ñu yalla boole jappal ñu ñep yarante bi ni shi'ar julit yeg yegu julit deug deug moy fuñ ko woyé mu deg luñ ko digal mu top ca di jëf te yalla do nga tax bay mu jural ko aljanna mo ne mo tax suñu borom subhanahu wa ta'ala mune inna ma kana qawlul mu'minina idha du'u ila allah wa rasuli yahkum bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na te yalla neena ulaika humul muflihun ñoñu ëlëk ñoy texé motax mbokk yi nafaru ñu judd sayyidina muhammad pour yému ci ay jëfam dañ koy nafar pour ñu nit ñu mën ci téggu ci loolu lañu mëna dundé ba sénégal li ñuy wax 95% sondé sir nola wala vrai nola nangou len ko waxtan dal yalla ñu yalla boole jappalé yalla ñu yalla jappalé alquran dafa ñew pour léralal ñu nan lañu wara dundé suñu aduna julit day tanku ay julit du def ciup ciapet muzabzabina bayna la wala wa ken xamul fo fete bu atté bi ñewé nga and ci bu bëla ñewé nga bañ bu atté bi ñewé nga and ci ben way dafa bind am lu mu wax jox ñu 3ème position fi ci sénégal mu melni dañ ko laaj lu tax mu né julit bi bu nekké ci jakk jek bu nekké ci mbéd mi comportement am rafetul motax mu jox ñu 3ème position xam ndax yor and ngeen ci wala andu len ci ah buñ ci nekul nak
yalla ñu yalla jappalé yalla défal ñu tawfiq ci sanni tout rek dello sama kilifa kaddu gi waye limu bëgg wax deug deug ki tok ci sunu ginnaw ki tok gëna yaru ñep amama rabbihi amama nasi amama ci kanamu ñep dal buñ la dé netti comportement ak dundam ni mu dundé adunaam ba adunaam jeex amul dara lo ci gis lo xamni faux pas la kon koku mom lañu am mu tektal ñu kan moy rasulillah gis ni cheikh alhaj malik waye dund nañu ak mom lo xamni li kenn ku ci nek man nga ci bo dundul ak momit dundu nga ak ku dund ak mom ci non rek lañu joxe passage diko joxe ba kérok andina du tukki budul lolu am sunu jaar jaar dana nek jaar jaar bu xawa dis yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam tegal ñu alquran pour mu tek ñu ci yoon yoon wowo nak yoonu jamm lay doon jamm joju mom la sunu serigne bi wax legi legi julit balay ñuy nangu gem yalla am daf koy and ak ragal yalla deug deug motax la tadkhulul jannata hatta tu'minu du ngeen tabbi al janna muk ludul da ngeena gem te lu ngeen meuna gemit ludul da ngeena beugante nan ngeen di def ba beugante moy doxal len jamm ci seen digeunte comme nim ko waxe legi jamm joju nak du lu ñuy tok diko wax lu ñuy jëfé la jëf joju wax nako ci walu politique wax nako ci walu domaine bu dekk in fokk ñun ñëpp kenn ku nekk xolé sa morom beutu jamm di wax ak mom ci jamm di kaf ak mom ci jamm waye boko woné ginnaw nak bu ko soppi yalla ñu yalla boole jappalé ci jamm lañu mëna and di jëflanté ñun julit yi ndegam ay julit lañu bo déggé ñu né guerre likoy waral deug deug moy sam sa diiné sam sa ngor sam sa askan sam sa alal li buñ la ci toñul kenn waxul guerre motax yalla ñu yalla boole jappalé yalla doli susura bi bu baakha baax ci barki sayidina muhammad jam ci alquran bo ci deme ut ya ayyuhalladhina amanu yalla daf ko wax ay yoon ci ben sar la tuqaddimu bayna yaday illahi ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum يا ايها الذين امنوا ان جاءكم فاسق فتبينوا ان تصيبوا قوما فتصبحوا على ما فعلتم نادمين وان طائفتان من المؤمنين اقتتلوا بمجيخ يا ايها الذين امنوا لا يسخر قوم من قوم عسى ان يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى ان يكن خيرا منهن ولا تلمزوا انفسكم ولا تنابزوا بالالقاب بئس الاسم الفسوق بعد الايمان قال ولا تنابزوا بالالقاب mu tegat ci ya ayyuhal ladhina amanu jitanibu kaseeran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ismun mu tek ci wala tajassasu ku beug jamm do ko def wala yaghtab ba'dukum ku beug jamm do ko def nit du geust mbokum julitam bu beugé jamm nit du jew mbokum julitam bu beugé jamm sen mam cheikh alhaj malik neena li njaalo di haram haram mo tanel mo gënal yalla tok di deglu jew salasina zinya te njaalu dafa haram bittifaq way mo gënal yalla fouf tok di deglu jëw ci serigne cheikh tidiane sila ñëk déggé atadruna man al muflis qalu al muflis fina man la dirham lahu mun dedet al muflis al haqiqi moy ki nga xamni ata bi salatin maqbula wa zakatin wa hajjin wa sawmin maqbul lakinahu shatama hadha وقذف هذا واكل مال هذا كوكو لا تدخل جاي يدخل الجنه ابدا ييناي واخني فكه ماشي بوله تا فكه موتول قد زر عليكم في الكتاب ان اذا سمعتم ايات الله يكفر بها واسم بابا فلا تقعدوا بوغن كو دفه انكم اذا مثلهم
وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم ظالمين بك يالا ني يالا بولا جابلي يالا ديفال ني سوتوره بو باخا باخ يالا ناني يالا جابلي دا يالا генني نيو تي سفان بي مو ديغلي تي سفان بي مو ني مويتلو يالا نتي يالا генني ñu dugg ci gamu gi yalla ñu ci genn ak jamm waye jamm joju yalla lay leew ci sunu biir ñu diko sekk ba kéro aduna di tukki ndax sankuté mëna genn nga am jamm yow ci sa bop ak sa bop am jamm ci sa bop ak sa confiance sa conscience am jamm ci sa bop ak sa xel am jamm ci sa bop ak sa logique am jamm ci sa bop ak nit ñepp li bu amé rek jamm dana ni ñoy ñepp nek ci jamm ñuy dugg ci jamm kenn ku nek mëna dem ak xel mu dal waye fi ak lolu amul ci sunu biir jamm ji du mëna nek comme ni mu wara nek tayit bo duggé ci sharia islamiyya deug deug daf lay yobbu nga and ak jamm ak sa borom subhanahu wa ta'ala waye bo amul ak jamm ak yalla sa dara du soti bo amul ak jamm sa bop yi comme nim ko waxe legi ci yaru seigne babakar sa dara du soti bo amul ak jamm ak nit ñi yit dara du soti mbokk yi dañu wut jamm te teggu ci yoon wi nga xamni mom lañu yalla tek ya ayyuhan nas qad ja'akum min an-nur min allahi wa kitab mubin yahdi bihi allahu man ittaba'a ridwanahu subula as-salam kon fofu lañuy arité wax ji guddon na waye ñu jéggelu suñu sëriñ kaddu giñ ci tek ci kaw kaddom ndax la tarfa'u aswatakum ja yalla ñu yalla boole jéggal wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ma délo sama sëriñ kaddu gi jëri jëf adamu بين الماء والتين قطب الوجود الذي أبدى ولاية ربي وآدم بين الماء والتين قطب الوجود الذي أبدى ولاية ربي وآدم بين الماء والتين قطب الوجود الذي أبدى ولاية ربي وآدم بين الماء والتين شمس المعارف تاج العارفين ومن يحمي الفضائل نجل طه ياسين قطب الوجود الذي أبدى ولاية ربي وآدم بين الماء والتين خليفة الخير والمختار من مضارين سر السريرة سلطان السلاطين برجيم قطب الوجود الذي أبدى ولاية ربي وآدم بين الماء والتين رئيس أهل الهدى والبر فرقهم شيخ المشايخ في الإسلام والدين قطب الوجود الذي أبدى ولاية ربي وآدم بين الماء والتين ربي وآدم بين الماء والتين ربي وآدم بين الماء والتين لخشاك ربي وآدم بين الماء والتين ربي وآدم بين الماء والتين جزاكم الله على خير
ففي حالة يهدي وفي حالة يقري فتلعاش محمودا ومات محمدا ففي حالة يهدي وفي حالة يقري أبونا أبو بكر وإن كان في القبر فتنعاش محمودا ومات محمدا ففي حالة يهدي وفي حالة يقري أبونا أبو بكر وإن كان في القبر رضينا به شيخا إلى آخر الدهر غرغو موي فتن عاش محمودا ومات محمدا سرين بابكر وفي حالة يهدي وفي حالة يقري سليل الشيخ نور أبيه فيه ونور أبيه ومرشديه كخالي الشيخ والجدوي وغالي أئمة ديننا ومجددي وأوتي من أبي الأباس نورا ونور المصطفى قد يصطفي أبونا أبو بكر وإن كان في القبر رضينا به شيخا إلى آخر الدهر ما للخليفة مثل في تصرفي نحو في تصرفي سر الولايات سرين بابكر سموي أب أبي حبيب صاحب وأق وسيد وإمام ذو كرامات حلو بكل لسان ذكر شيمتي وطيب بلسان ذكر شيماتي ماء وأعطب ماء سكر وضياح بل حليب وحلوى في المذاقات أبونا أبو بكر وإن كان في القبر رضينا به شيخا إلى آخر الدهر لمن أنتمي إن لم يكن لجنابي بمن أقتدي إن لم يكن بأبي بكر خلالك جو القلب يا طير حبه فبيضي بخير واصفري أصعد الطير لطيف بنا في النفس والروح ذكره وألتف منه فيهما نقطة الذكر يزيد علينا أخذة وهو غائب فأكرم به من غائب وهو في الحجر كل مؤيفة عاش محمودا ومات محمدا ففي حالة يهدي وفي حالة يقري تربى على هاتين إرسا ونشأة كريما وفي هاتين رمز من السر أخلا يا إن أحسنتم غير وصلي فدونكم عهدي ودونكم وسري نخلق بلاء على أهل الطريقة سقط بقول من الحبر الذي أعظم الحبر وقانا به الرحمن كيد عدونا ونجى به الأصحاب من قبضة الشر بأحمد المحمود بالختم بالردى وبالمصطفى بالمنتقى بالهدى البدر كفانا لباس الخير أن كان عهده لدينا سنيا في لباس
رمى فأصاب الصيد كل إصابة فلم يبق إلا أن نقابل بالشكر سماحته تغلي المريدين عن ندى ورأفته بالمؤمنين عن السير يمينك لا أنسى يمينك دائما قرقوق موي أبا الفضل ما لي غير ذكرك من ذكر أبونا أبو بكر وإن كان في القبر رضينا بشيخا إلى آخر الدهر تبارك الله سنجي محمد الأمين بي دون ويلاجي ño bokone ben classe bu nuy jangé arab la wax waaw ci daara ji tabarakallah mak mom ak cissé jingé malé ño bokone ni classe waye dama ko dan togn nek mom mohamedou lamine gay ke dafa bëggona aduna lol lumu am rek ay brillantine lu ko yindé ak yu demé nonou wallahi reysan tabarakallah ni la dan jeflanté ak seigne cheikh dan ko jeflanté ak serigne abdoul aziz tabarakallah xamna dana am ñu nu sante rek nga cédé ko ndax ñok ñoma bokk mission wa ñi ngi ziyara wa keur cheikh alhaj omar ñi ngi fi ci serigne babacar si ak sen wayjur cheikh muntaga taha ci luga waxna ni yagul barki demb mang koy netali wat mani ku yeme la won cheikh muntaga taha buluga dafa joxone serigne cheikh tidiane si ben flacon bu toll ni ni baram safara nek ci muniko du jeex diko suba so xeyel lal ku bay bouteille bi du jeex ba legui jeexul bam ko ko joxe ak legui matna 50 ans wallahi du jeex hadji said nour jox ma téré bu magat fek mu febar sen cheikh nima ndax man nga mako setali te ken du la gis maniko man na fa dem bu jakk ji paré wodi fa suba tel dem fa nak mu waxtaan ak man lu bari jox ma benn téere bu magget li ma joxal ma ko cheikh nga wax ko ni ko téere bi ci jihaatu maamam cheikh alhaj omar la joge woon waaw cheikh alhaj omar serigne babacar si tassé naak moom ay yooni yoon waaw bi mu mujjee ci kër gi te mu koy dablu serigne abdoula yónni Seigne Abdou était dans tous les secrets de la maison, les secrets mystiques. Waaw parce que ñepp dañ ko wolu won. Waaw motax. Bo waxé Seigne Babacar, né nañu Seigne Abdou. Nga wax Alhaji Abdoul Aziz, mu né nañu Seigne Abdou. Nga wax Serigne Mansour, mu né nañu Seigne Abdou. Nga wax Serigne Moustapha, mu né nañu Seigne Abdou. Ñun ñi ku ci jaxlé ni nañ ko séti waaw waxtaan ak moom tabarakallah te def cey sawar waaw def cey sawar sama mujj waxtaan ak moom mi ngi tëdd maa ngi toog ci suuf mu ni ma li ma kër gi teg sonnaluma waaw moom Seigne Abdou mu ni ma li ma kër gi teg sonnaluma li ma teg son bopp pour sagal kër gi moma sonnal waaw
wat lolou mom le dund ba bi may wayji boromam waaw ma tam il bi mu tedde febar daf dan def leg leg mu ñaan tandarma waaw lekam bari wul won wala ñu bëgg ko jox soup du ko nangu buma ko niwul sama soxna mo la ko defaral mako ko waxe rek mu jël ci ñetti cuillère bay waye buñ ko indé ta waxunu ko niko sama soxna ko ko defaral du ko consommer waye buma ko ko waxe rek mu jël ko tabarakallah lolu rek moy li nga xamni mo ci nek waaw wa keur cheikh alhaji omar ñoomum keur gi wa lolu la len mag ñi may tabarakallah ken amatul lo ci wax ken amatul lo ci tek ñu dan len lajel hadiya waxuma sarax de wa hadiya alamatul mahabba mom lañ len dan lajel ci serigne babakar si ba legi wa serigne babakar si dan wax nañu len ko lajel sen hadiya mam la ñu jox len ko wa ba taxna ñu jox len sen hadiya ngir yaakar sen leeru mam wa ñu sante suñu député yi fi nek maître Jibril War Jibril War defé na Seigne Cheikh Tidiane sé ku tuddu bi mu juddo parce que dom yi papam am yépp ku ci Seigne Cheikh tuddul mako tuddu waye mom nak dafa tombé ak serigne bi député la nek avocat sante honorable député Diop si mom dotu ñu len wax taxawayam ci kër gi ata tabarakallah ñepp la ci yamale waaw kenn ku ci nek ci ñun boko woyé mu wuy ci la loko yonne mu doxiko kon ñu sante leen waye ñu sante nak commissaire Ablaye Diop imam colonel wala imam commissaire ndax maîtriser na dara ñu sante tabarakallah le préfet Jibril Diallo momitam ci taxawayam lu ne dem dan deflanté ak serigne abdou diko jeflanté ak mom yépp fa tabarakallah respecté nako yegul ni serigne abdou jogé na fi ba mu baña def lu mu dan sax ak mom matal nako sante suno tourando papa maître khalifa badiane tabarakallah mom tam digënté mak serigne abdou ken dotu ko wax waye rekit mu diko def ngir tourandom ci kër gi sante service d'ordre bi waaw wax deug yalla budul won sen taxaway do na gëna metti ci ñun ñu sante len ngir sen taxaway dimbalé nañu ba lu warona dis wayef mangi amone suñu ben garde cercle lañ leen daan wax mu ñëk wa mom nak dafa nek dafa daan faral di xex li tax mu daan xex parce que bir gadje chef la won
te boko ne bir gadje ego ci chef ji rek ngeen xex bo waxe mune dang mako iñane bo waxe bir gadje egal ci chef ji wallahi ndaysan fi la nekkone ci residence bu tu awone ñu sante service d'or way ñu sante technicien yeb tabarakallah cameraman preneur de son lepp ñi ngi ci def ko ak yene dañ ko def ak yene nak ba taxna ñu bolé ñepp ñaanal leen yalla ci barké borom guddigi ak léram yalna leen yalla taxaw xamna mom lolu lañu ni won ñu motali ko doora delu wat ci gamu gi gamu wayila waxna sama bay bi tok mariko li nga tagok nit ñi waaw da dama ni won fu 4h joté ñu bayyi way kat yi way ku bëgg deglu way deglu way ku amé secours ndax Saint Cheikh Tidiane Sy gamu daf ko fekk Paris ma laaj ko ni ko ndax do gamu si mom Saint Cheikh mo ni ma ngi gamu man ko dama ni ndax do ñew ci awon ci gamu ge mo ni ma xam nga yor secours def temeri salatul fatih sax gamu la waaw mo ni ma dina ko def ci hotel bi ma dekk yeen ngeen gamu ji ci awon mo ni ma dara nekku ci waaw lolu amna nek na Paris élection am mom Saint Cheikh Tidiane Sy ñu proposé ma nima dañ bëgg yonné avion bu dem jëliko pour mu ñëw waxal lu ci bisu gamu bi ndax nit ñi votel no ma wax ko ko mu ni ma sañu mako mu ni ma bisu gamu bi bisu jambur la munima buma ñewone duma fa wax politique munima waye wax len ni dina ko réparer bi mu ñibisé le ubi campagne électorale ba Athiès mok Habib Thiam da pour won la ni guddigi dafa am particularité wa amul lenen lu ñu ci duggal wala lu ñu ci lijeenti ludul lu jëm ci leeru yonent bi ñu sakku ba taxna yoy yeb ñu bayyi ci xel tay ñaan rek yalla gënnu fe bayyi ñu diko dundu diko dundal parce que Cheikh Al Hadj Malik mo waxon ni ragal yalla du tax mu ñaan gatt fan ene bu sañoon guddu fan lool guddu fan di jamu yalla di nangu wa tabarakallahu ni santi ñep wa ant suñu cousin bi tardé ñew Habib Mansour ma ngi koy wax ba tay nangu ma wax fu mu nekkon gis nga ñom jappé wu ma len samay neveu mais samay cousin parce que moy tax courant bi di passer entre nous wa ñom ñep dañ may togn rek limay sol grand bu bari wol baye bu mako solé papa ay demé daf may wax é gor gui tay dé tu es un vrai marabout mané ayul seigne babacar si néna génn aduna Cheikh Al Hadj Malik ko taxassol grand bubb mom Seigne Babacar néna xaftan rek waaw mo ni ndax mo gëna neex doxé soxla ayssat waxé mo na xaftan rek la dan sol mo ni daawu ma solit Marrakech parce que mënul dox farat lo def mu summé ko muni chaussure fermée rek la dan sol muni boné carré daw mako
rig ba ci sama nopp yi dama ko dan tagal mu ni way bi fi sen mam joge la xamni wolof xamul serigne yere la xam muni mo wut grand bu buuy bobu muni wutatuma marrakech buma jotul parce que marrakech bu la jotul lay rafet mais bu uppe sa tank nak dotul rafet neena ma dem wut marrakech bu upp sama tank neena bu tangé makalaw bu sédé makalaw parce que lolou la wolof xam motax manifide dañuy wax ni xawma labi ne fait pas le moine du nonou manifide nak labi fait bien le moine waaw fi mom boko deful rek ñu ni do serigne waaw serigne cheikh tidiane si dafa dem ties difa dox farata bi waxtu añ joté mune beugul dem ci kër ken diko gêné amna ben restaurant bu baxone bu nekkone ties le poussin bleu waaw le poussin bleu dan na fa réré avant may dem cinéma c'est chercher Diane si dem poussin bleu pour añ waye comme mom rek mo nekkone nit ku ñuul ci bir restaurant bi am ku doon melni ku yelwat ba seen ko ci bir fekk ko ci bir restaurant nuyo ak mom seen cheikh fay ko mënu ko jox ma sama adiyé mam seen bi lambo posham genné 100,000 francs jox mënu ko talalal sa loxo ma ñaanal la señ bi talal loxo mu ñaanal ko mu door ko ni turwa no tudd mënu ko cheikh tidiane si mënu ko mu señ babakar si mënu ko waaw mu fokk kala gi aw bokk suku ci suuf señ bi ni ko lu xew mënu ko man sa papa ma may werde mu ne ko duma sherif mu ne ko way xam nga rew mi bo newul ay dara la sante wala mbacke wala si 15 duñ la ko jox ne ko mo tax rek yi dama koy def lele ma kalo yor ñetti kurus sol ben ci son bat laxas ben ci sama loxo teye ben diko werde kuma gis mané le sherif la way yoy da fay am lele nga gis rek kulani sherif la ta fek xamul sax fu yarantu bi fete ay fi na ils sont tellement gentils boko waxe rek luñ yor ñu jox lako way ñi ñuy lajel hadiye ñom dañ ko mériter waaw parce que dañ ñu wax ni hadiye boko mënul la lay bu ko laaj ko mënul la lay ñom nak seen hadiya mën nañ ko lay ndax fi seen mam yi jaar ak nit ñi lolu motax taxna tabarakallah seen cheikh tidiane si day mo la joon seen yalline ge ni ko hadiya yi ngeen di lek te daganu fu ngeen ko tek ko seen yalline tontu kat la mo wax sun cheikh ne ko fi jullit di ag ci loro bañu daganal ko pour mu lek med lele sunu poche tollu fa ba lu ñeek dik rek dañuy jox ki wara dem marché mu fa xawti marché duñu set haram na wala haram ay tabarakallah fi ci kër gi soxna sukan xeyna laaj dépense seigne babacar si couple bu yéeme la woon
parce que dañu xamanté ñom ñaar Seigne Babacar xey soxna laaj ko dépense té yoroko xam nga yonent bi dañ na tok ñetti fan ci ndu tak kërëm ndax ñak dépense mais kenn du ko xam ci mo soxna ci laaj gor gi dépense lan waxane sen papa lima gënon nat ci mom moy mu ñew ci kër gi ta amul dépense man leen fexé ba sen bët ñent mu laaj gor gi dépense gor gi ne ko ñu tekandiku tout am ku fa jaar joxe hadiya ni nako ñaan gi dab Seigne Babacar ni nañu set enveloppe bi mu fi bayyi ñu set enveloppe bi fekk ci 2 millions Seigne Babacar ni nañ ko sédélé nañ jël 300 000 yobbu kër Serigne Cheybat nañ jël 300 000 yobbu kër gor gui Moussa Niang nañ jël 300 000 yobbu kër gor gui Aline Gueye waaw nañu jël 300 000 yobbu kër gor gui Birane Sarr nañu jël 300 000 yobbu kër gor gui Alhaji Makhtar Sall ba 2 millions ya jeex sonna sini ko Seigne xana nga fatte wañu mënu ko lambal sama poche grand bu beulé ñaari deureum yu lakh yi ak juroomi deureum yu lakh yi ma talibé jox moma lew ak ki 2 millions mi lew mu mukk parce que hadiya boko jox xamna fu mu joggé wallahi sonna ci di képpar ñi di talal di képpar ñi di talal 2 millions ya ga mom dem pour won la ñom sen dund yombul sen dundin yombul sen dundin yombul mukk way ci lañu yaakar sen ciiru borom tabarak allah cheikh al hadj omar secret bu ne sekk nako ak seigne babacar wallahi Seigne Babacar neena bi ma ko njeké gis ene bobu dama amé sama krous di ci jamu son borom te neena bobu ma ngi laaj résultat ci limay wer soxla na résultat Seigne Babacar ne ma jeki jeki deg tanki fas ci Louga né 3 heures du matin né ma dégg tanki fasi ci kër gi mané ah koku dé xana gan gu guddé la way né na mu jog ubbi buntu bi gis ku war fas taxaw ci dégg ëtt bi mu ni comme lima don werd nak arab la ma laaj ki war fas wi mané ko man ant mu ni ma umaru wallahi nena ma boxam sama kurus wax subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun xamni resultat ba ñew na bima taxone may werd wa me ñom dañuy laqku wa me bammel mënu len neub mukk wa bammel mënu len neub motax lo len yaakaaron rek bo len gissatulit selal sa yakar te xamni amna luñ ci mën wa tabarakallah xamna gamu nak dafa and ak way wa and na ak Seigne Babacar awma sax juroom ñaari at wala xeyna juroom ben way daf ma daan yobbu jumaaje Alhaj Abdul Aziz mo daan tok diko woyal waaw Alhaj Abdul Aziz dafa bëggoon woy te yalla joxoon ko baat bu mu ko mëne
تبارك الله بي سيغ بابكر سي نيكي لوغا الحاج عبد العزيز دان خيين دار جيل اوتو راي بو نيوي لوغا واتش بو تولو سي بونتو بي رك دا فاي ييكتي واي بو كو دافاي سيغ بابكر توغ كو نيا son waji dama defene dafa banke ndar mune ndax ndar yor fa khalis yombul ndax bokku ya bu ko defé mok seigne babakar ñoy bokku ndekki wa mu tok ba saxar gi delu saint louis rombat ko mu jël ko pour delu saint louis wa gis nga bi cheikh al hadj malik laqo té mag ñi nekkon ci kër gi amna ci ño xamni bay lañu ci señ babakar ci amna ci ño xamni ñoko magon mais ñoo ñepp kenn ku ci nek yaakaaron nga ni yaay don cheikh al hadj malik mais ci jamono yoy señ babakar ci wax ni ben yitté la am moy dom yi mawdo bay yi baña joy sen bay ndax soxla mu ni sama lepp fofu la ko tek wa dem na ba mag ñoña dajalo ci neek ni nañ ko wo mu ñew ñu wax ko deug parce que mawdo joge na fi mais du mom mo koy don ñom ñepp ñu tok ci ben neek wax ni nañ yonne wo ko mu ñew mais bu ñewé bu ken jog nuyu ko ah ñu tok momit bi mu dikke faful dugg ci neeg ba fa ñu summi sen dal la taxaw wax assalamu alaykum ñu ni ko axel mu ni baxna bu ngeen waxe dana ko deng ah mu ni de bogon ngeen xamni ñu ni ko dañu bogon nga xamni goor gi joge na fi te itam am nañu gëna yey ci donnuko lool rek lañ la bëggoon wax pour nga xam ko muni manit amna luma len bëgg xamal luma len bëgg wax pour ngeen xam ko moy cheikh al hadj malik ñaari place la fi bay bu kiliftef ak bu njabot bi ci ngeen di tok ba ba aduna tukki duma len fekk ci bu kiliftef bi ci la yegg ba ba aduna tukki du ngeen ma fekk ci fi ngeen tok nang len na ma yettel moy njabot gi mu bay beuguma ñu am soxla bu fajewul jog dem won len gannaaw mu tok ñu ñewati ko xamni wayjur la ci mom bay la ci mom ñew fek ko fi mu tok di nangu njaal mu nuyu seigne babakar teye ci loxom ni ko jogal seigne babakar ni ko fuma jëm mu ni ko top ma seigne babakar ci yaram mu top ko be ci jakka je fek ñuy waje taxawal tisba mu bama seigne babakar ci kanam mu sappé ci niko comme ya ni ya wutu mawdu jital nit ñi parce que cheikh al hadj malik def daan jital nit ñi seigne babakar ne ko mawdo len dan jité mu lo amul ko may man epp na len iliman ni len damay tan keñ imam bu ngeen di top ci gannaaw waxtu wuma nexé nak ma ñew jité wa lu mel nonu serigne abdou jeflanté nako ak al hadj abdul aziz yalla yalla yok sen leeru bamé ndax dañu don set ci jamono yoyu dañuy jël juma seigne babakar def ko muy juma wala dañuy jël juma cheikh al hadj malik def ko juma def bi jak al hadj abdul aziz binu ko ko waxe mu wo serigne abdou wax ko xalaat bi seigne abdou tontu ko tontu bu am solo parce que daf ko wax ne ko tenu bayyi
ñaar yépp nek juma fula ci neex nga jité ah ne ko ndax ya mom ñaar yépp xam nga mo gëna yaatu wa tabarakallah yoyu dafa bok ci ni kër gey doxé ba taxna lu ci bari war ngeen ko xam waaw kayitam gëm aveuglément ken santu ko ken waaw mais li nga gëm na nga sét lu mu doon nga xam ko waaw tabarakallah seigne babakar si du wax mukk lu amul waaw da dafa taxawat ni buma tinu won iblis yalla tin ma ci mom ba ko xamne lo wax haqiqa la xam ci reum nu mu tollu tabarakallah ñun xamunu seigne babakar ñi mu bokal mawdo ñoko xam ñom ñonu jangal seigne babakar ba ndax fañu ko tek ak niñu ko fonké damay wax ni buñ jëk buñu mësan xey suba sam papa al hajj mansour jogé kërëm pour nuy ci seigne babakar bu ñëwé touti al hajj abdul aziz ñëw fekk ci ko pour nuy ci seigne babakar bu ñëwé touti al hajj abib ñëw fekk ci ko pour nuy ci seigne babakar mais bu len seigne babakar recevoir re ba nopi da fay fatou bayi len ñu nek à l'aise ci bir kër gi ñi nga ci ñom soxnaum ñoo len jur waye amna nu respect ci ñom am ciofel ci ñom fo tollu di deg xaqtaay wa seigne babakar da fay fatou pour may len ñom ñu nek à l'aise ci sen bir kër ci bir kër gi pour won la ni ñom ñonu gëna xam seigne babakar ya warisal qutbi ak mamam tewu tu sabay cheikh al mashaikh fil islam do na fakhar khalifatas cheikh wal muqtariya fi dibar si ay fajar ni nay dana tanya ma abdu ben ya warisal qutbi ak ma mam tawo lo ko ci bay ya warisal qutbi ak ma mam tawo ko sabay ya warisal qutbi ak ma mam tawo tout sa bay cheikh al mashaikh fil islam do na fakhar khalifatas cheikh wal muqtariya fi dimbar si ay fajar dina ay dana tanya mam abdu dina ya yen fi bay si wo ko sakku dokh ci bay ya yen bi khalifa wo ko sakku mam abdu dina ya yen bi khalifa wo ko sakku ko ni bi ya yen bitte wong ko sakwo kula aw te jambato ndax ni mi billahi ya bari ngor khalifatas cheikh wal muqtariya fi dibal si ay fadal dina ay danam tanye sun gor gi me tous len te ba ku ko bil andahi bo ko ci bay tous len te ba ku ko bil andahi bo abdu me tous len te ba ku ko bil andahi bo sun gor gi me tous len te ba ku ko bil andahi mo ko ye yo dan sa jigay ji
jete si bit modi ber ni ko jar minal basi ti madidi na kamile barama yin wa wafirin baro jesim bagn di tama ki sabar bu muy kaman jar bu muy mihzaf bu muy trompet bu muy gitar te bu muy fan farlele dile wara kulen ko xinal kulen mbala lo xati bay kulen ko xinal kulen mbala tamay balen ni junjungi balen bambo ji way wa ko shahar mustafa ila ifrahila mustafa ila ifrahila mustafa ila ifrahila mustafa ila ifrahila basi tengi rek yow mi de ci barki fak se mara atiq gi inna wa mom rek moy moy ki ko jar moy daane loxo ci bay moy daane khalifa bay ay daane resul la daan ay daane resul la daan ki rek mom mata far far len ci mbay bay ko ci far do rus teke na dolare far len ci mbay ko ci far do rus teke na dolare akrim bihi inna haqqan la khair huwa zarburi allah mayna fi mbay lo xamni kel am ko buri allah mayna fi mbay lo xamni kel am ko buri allah mayna fi mbay lo xamni kel am ko bu len xulo te bu len ngayo di in di nakar ñu cheikh hadji mansour simali muni ki moy aminun naqiyul qalbi man amruhu ala katal ati fajrin bal ka shamsi dhayrati ñu ni seen bay cheikh hadji mansour muni ki moy khalifatu shamsi din وارث مالك عليه رضا المولى وعنا وعترتي ني شيخ الحاج حبيب سمالي من يا سيد السادات جئتك طالبا نيل الوصول لحضرة الرحمن نكولونك مولونكو كولون كرتي مدانو لو شئت ترفعني الى كنني لولا حتى افوز مكانه لمكاني ني شيخ الحاج حبيب سمالي muni gor gi mo wutu ahmad male ci medina ahmad me ci fas ak bayam wa khalifatu lil ahmadain wa malik fil ilm wal asrar wal irfan ñu ni cheikh hadj habib simali muni serigne babakar ni musammo ken melul ni mom serigne babakar ne musma moy yalla musma wax lu amul musuma dogu mbok musuma lepp bor buma fayul musuma fecci wolere ba ci mbaxana bon kaare rek ko koy gis lel ma mislu shaykhi fil wara bitawarrud war rabb akram shanhu bil ayani ñu ni chatu cheikh hadji malik muni ko na sa trondo delo sewon julitiya kérok ba yonent bi deme barza ya nu tegat ci ray bi wa urjifan nas wal ahlam zahilatun lawla al atiq lama tanas bil khumam wa kana ukhrisa uthman wa ukhbila faruq wa uqida laysul buhmi was samam kérok yow ya nu delo ci ci ray bi nil na tasalsul ba'dahu wa tahayyura fa shafaytana bil haqq ya samdani do bodde do khaste do nyaawo ka dox di xullo bal man ata ka nga fa bole ko lu nyaaw nga defar tabarakallah bu yagge neex de barakallah ñom ño xamanté ci seen biir waaw lool la yalla dogal ma ngi beral tiant
Cheikh Ahmed Tidiane Mansour ndax taxawayam ci woy bourde waaw woy bourde nak la ci seigne cheikh waxone rek wani ko seigne abdou seigne mansour ñoy woy bourde bi munima fit rek len tax di woy waye nexu ñu bat eissat lolé yalla dogal seigne cheikh tidiane si dafa am gan mana dafa am ganu nenne soxnam yeweku mu ñew wax ko seigne babakar seigne babakar di ko ha xana sa mam nga koy tudde munima takat woor nako ni duma ko tudde sama mam mané ko dedet munima xana sa mam Alhaji Abdul Hamid nga koy tudde mané ko dedet munima wala Seydou Ndiaye Ousmane mom effacer na bopam mom seigne babakar ne mané ko dedet munima ye xamna ki ng koy tudde mané ko kan nga japp munima seigne mansour wa motax seigne cheikh tidiane si taw mu tudde ko seigne mansour bañu démé bay ndokel seigne babakar kéro ci bisu ngenté la bi seigne mansour ak seigne cheikh togué ci kanamu seigne babakar seigne mansour dafa xëc mbubu seigne cheikh mu jox ko nopam mune ko yalla motelil na la sa mebet waye ñaanal ma manit yalla motelil ma sa mebet ya cheikh tidiane mi gane aduna mu tudde koko kérok ba nu ñëwé di ndokkel seigne babakar ñom ñaar tok ci suuf serigne munero nga ci serigne abdo nga ci tabarakallah ak ñi andon nak ñom seigne babakar dafa joxogn serigne mansour ak serigne cheikh ni len fek takaliko wu len lu gene bëgg ma def ko waaw pour won la ni animosité nekku fi gar jar jar bu yalla dogal ken manu ci dara wa lu yalla dogal way rek fu mu ko tegge mu tegge ko a lol la dogal ba taxna ñu diko sante diko ñaanal yalla tabarakallah taxawaye rafetna ba ci burdu bi ba mu jeex non la ko mag ñi bëggé woon wa xamna 4 heures la waxoon ni ñu jox way kat yi ñu way waye ba la ñuy jox way kat yi ñu way ñu jox seigne babakar mo ah mom de xam nga seigne cheikh daf bo xamni ma seigne babakar ku jégué touron doom yi la wallahi wax na deug man xamna lu tax mu wax ko wa mu ne ma daf len di jappalé tabarakallah mom goudi barkelu rek la wa ci don barkelu yaakar ne yonent bi dana nu tank wa lum nu tankit ñu jariño ko ci biir jariño ko ci biti fa tabarakallah bek na nu ci way fi jotta jip deg nañ ko bu baax tabarakallah xamna mom
lañu ci doon barkelo barkelu nañu ko ci dess nak ci loxo mag ñi la nek waaw ci loxo mag ñi la nek Seigne Babacar ku fonkon Cheikh Alhaj Malik la wallahi Seigne Cheikh Tidiane si defu meuse am keur joge Dakar ñew fi muni Seigne Babacar nako ñaanal ci souf pour mu def ko ci keur ga Seigne Babacar ne kon nañu wo Pape Malik mu dem ci raw du turondom tib fa ci souf sa wa dan na ñew rek bima nekké ndaw ubbi couverture bi mur ba melu Cheikh Hadj Malik jakarlok ba mel bi masaleko wa def nako ba tay ma abdara wele mom la fa dan fek wallahi dugg ci bir ba melu Cheikh Hadj Malik masaleko wa mais bo be itam sentouma ci ben danger wa sentouma ko ci nit dugg na fa ñak wirgi yaramam ben gamu ci awon ku ubbi pavillon bi nga xamni mo mur ba melu modu ubbi ko rek danu bi takusan di jot mu fatu wa motax yenn xerte yi danika rek bu ko nité lalul musiba am wa te jamono bu nek ma netaliko dañu am sunu ben yaay soxna ma sey mbou ko am pass pass ci jigen dafa ñew fi di ziarra rawdu Seigne Babacar ñi amé rawdu bi ni ko top sen mu ne fi ma tok baxna ñu ni ko ñewal ba gëna jégué rawdu bi mu ni fi ma tok baxna ñu ni ko soxna ci top sil mu ni way ki sama ko la lay tok wo ko mu wuyuma bu ma ñew ba ci rawdom fu ma tok baxna wa lor rek la way li am solo yalna yalla fayal nu len ci bir yalla fayal nu len ci biti tabarakallahu sen leer bañ no ump ah xamna 4 heures mom mi ngi passé ay rek ñu japp ci way kat yi way tabarakallah ñu delu ci kër gi bayi len ngeen tok waaw ngeen tok rek tabarakallah ay ko mu bañe vide waaw bañe vide ñu dem oum yek deg gannaaw yek ndig yi metti voilà ndaysan fo gis anti inflammatoire jënd ko Seigne Habib Mansour mi limuy ray xamna ko xamna ko yal na li sax ci kër gi waaw waaw ouverture yi yal na fi sax ci biir ak ci biti mag ñi mën nañ ñu ko garantir yal na ñu ko garantir waaw tabarakallah ni ñu ma miine wuñ ko seen way jur yi loolu la yàlla dogal tax na tabarakallah ñu ngi ciy sant yàlla bu baax di ñaan nag ci barke mag ñi yalla sammal nu lolu ci bir ak ci biti wa li serigne mbay mansour wax sank al khalifa wax ko ci ñaan jam ci rew mi dañu gisul lenen lu fi wara am wa gisunu lenen lu fi wara am ana rekket gën ko dëgëral gën ko ñaan waaye moom bari na kuy sow waaw Seigne Cheikh Tidiane sama ko waxoon de
munuma bare nako taxaw ci mbedd mi di saga munuma xam nga lumu amul manuka munima tasu ataya munuma lamuy so dara taxawu ci munuma parce que nanul ataya munima mukallaf mo xamne bo nanul ataya taxaw ci mbedd mi saga munuma koku lum man defal rew mi So. Wa bu kine gouvernement la bok kine opposition la bok kine gouvernement la bok kine opposition la bok wa fan la jamm di amé mi nagn ko doxal ta baña saga wa nagn ko doxal ta baña saga kenn ku nek libre nga ci soutenir ki dal sa xel wa mais buñu saga parce que saga baxul wa donte le saint cheikh nena ma du haqiqa motax du la taq munima bu don haqiqa buñ la ko defé nga woné fu mu taq sembu bu wala ci sa yaram mais mënu loko parce que amul nekul wa té tam mukallaf da fay dépasser yenni wa amna lo xam dang koy def pour sa personnalité dang koy def pour sa dignité wa xam nga yi ñaaw yépp alquran téré ko doomu adama yi ñaaw yépp amul lu ci yalla jariño mais lu protéger sa dignité rek tax bari na lu alquran téré protéger dignité mo tax wa parce que dignité doomu adama dafa am solo wa man koy wax ci souba rek ndax dama tok ñu indil ma ay kon le musicien na mu tudati ma Lamine Thiam wala Aliou mu ñew set ci ma ñuy waxtaan mané ko gis nga mané ko Seigne Cheikh Tidiane si dafa wax ni bo démé États-Unis noir américain ya fa nek ñu di leen tuddé ay jam mune ma ñoñu ñoy goru Afrique yi mom Seigne Cheikh mune ma parce que buñu né dëkk bi ku fi fanan di jam kat daw génn dëkk ba taxul ñuy wax ni moy goru dekk ba mais ka tok ci dekk ba ñu fekk ko fa japp ko koku moy goru dekk ba ma di ko wax mom école ñu wax tan ci walu musique ma ni ko haramul wa ma ni ko musique mu ni ma ni ko haramul ma ni ko defé na ni amul ben sénégalais bu ma upp ci musique lu jëm ci jazz wala lu jëm ci classique parce que ku tukki lo ma ne bo ma ne luma lay indil un cd la lay wax wa mu nek trésor bo xamni ah bo xamé musique di nga xam ni ngui koy deglo waxuma rejeex wa waxuma bobu de musique ci bopam la wax wa cheikh borom tariqa bi amon na orchestre Cheikh amna ko mais bo jangé approfondir comment dirais-je encore bu féké approfondir nga testament spirituel di nga gis ni amone un orchestre mais orchestre bi lum ci dan def à partir de 01 dañuy ñëw teggal ko ba néram yépp talé mu doore jog pour jamu borom wa ko lolu c'est très important wa lu am solo la yoyu ñu diko waxante parce que dañu yor dara jo xamni dara particulier lu nek nga ci boko jangé nak ah bu la nexé nga genn ci biti wax ak nit ñi parce que di nga xam li ngay wax fokoy tek wax na tabarakallah ñu sant ñepp waye ñu sant muqaddam yi dul bayyi ak sen âge wa tabarakallah mëna tuñu waye bayiwunu wa
Seigne Babacar Sy dafa waxone ne japp judul bayyi waaw ak xam judul fak mom la waxone neena jarna lu ne waaw yow dal li nga xam xam nga ko jeexna li nga japp japp nga ko jeexna tana tabarakallahu ñu santat len ci bir santat len ci bit baye way kat yi ñu way begal nit ñi ba fajar di jot ñu delu ku yendu yendu parce que feriele ku bëgg ram dank delu nga ram dank delu ci katanu borom bi lolu mom baba adunay tukki du fi jog waaw baba adunay tukki du fi jog ay dal ñu sant ñepp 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 tabarakallah way ñu sant service d'ordre bi waaw rôle bi ngeen waroon jouer yépp jouer ngeen ko wax dëgg yàlla sant les techniciens ni ma ko waxee woon les caméraman sant ñepp les photographes les techniciens kenn ku ne def nga sa yéene yàlla ni yàlla fay leen ah xanaa ñu jox Serigne Babacar mu ñaan yeewi nit ñi ci barke turandoom ak barke maamam wax naa leen barki démb ma ni sëñ Cheikh Tidiane si moo waxoon ni ma siti Sëñ Babacar yi ku la ci ñaan loo bu pare tàllalaat ko sa loxo mu ñaanal la man ma ci seen barke maam dama koy jëflanteeg ñoom ci biir ak ci bit tabarakallah ah yàlla baax na defe naa am na fi gàmmu gàmmu Elhadj Ousseynou jiite le 15 juin ah sori na di 2019 gàmmu Ndifiif le 27 novembre 2019 ah que man li ngeen bind de xawma ko xam nga mbind wolofal da ngay delloo borom ci ijjeg boole kan la gàmmu paxa paxa saw waaw le 18 janvier gàmmu ndimb wala waalo le 2 3ème mois et dem moom nag xawma ko gàmmu fitu wala non non à Kër Momar Sarr mooy bu le 15 12ème mois 15 décembre waaw gàmmu paxa saw gàmmu ndimb gàmmu bii nag moom mbind mi leerul bi ci suuf waaw gàmmu Alhadji Salif Mbeng le 6 avril 2019 si c'est am bi gàmmu gàtt le 6 avril 2019 famille Serigne Djibi Ndiaye Kaola waaw vous informez de leur gàmmu le 9 février 2019 waaw sous le haut patronage de Serigne Mbaye Sy Mansour
Khalif de Tidiane. Voilà. Na yoy la. هدية شيخ الحاج عمر بولين نو فاتي شي نيان بونو فاتانتي شي نيان سيرين بي جوخيل نيان ني جوخ واي كات ني واي وانك مبوكي شي نديغال ني نييب ني جانغ فاتحه صلاه الفاتح يا مكو يالا ديفكو هديه شي يونتي بي صلى الله عليه وسلم yan yalla maye fek ay ati at ci kanam fek ci barke sayidina muhammad ci ndigalu seigne pap malik الحمد لله ذي تيسير يا الله نازما داراري له يا الله يا الله